aousu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xadim Rasoul jox leen ma bakkuraan yi mbëng-mbëng ak cool làmb ak tamaak sabar junjung yi sun gaal président Macky danaa la ndokkeel ñaan yàlla noonu réew mi duñ la gàcceel danaa la ñaax ku jiite réew waroo xool soppeeki noon di wax ba tee nga dem tool buy soppe tax nga naagu fàtte say naal ba say wareef sa noon ya xëy la nërmeel ku jiite réew mu ñàkk teg ca di ndóol day bëri yërmande ndimbal yi nay teel président dund bu seer danoo laal nu boole xiif ak ñàkk loof ne ay gool ku wopp doo xalaata dem ci hôpital ngir analyse ak ordonnance da lay jeel gorus jullit dañ koy tabax ci école te jàng ak yar jafe lool ci sun gaal càmm gi tardé na tambay mi daa cool ñooy napp géej gi sàmbaraax di bañ mool bekkoor bi ak balaa bi dal di ñëw suul luñ fi defoon mu boole lépp xëytaal président jëfal te muñ fexee baal sa noon yi kon loo song danga ko daaneel jàmbaar nga jëf nga na ko yàlla barkeel bul yàq way wi di teraanga sun gaal man bay dëggal doxiinu réew mi lay xool ku sàmm ngor diine teraanga doo jeel yàlla na nga am jàmm matal li ngay naal defar sa réew àdduna xëy la ndokkeel altine ñetti fan ci weeru avril 2023 Mbàkke Bawol Ahmadou Jongo Baye Jagal baleen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati